na yokk est-ce que bu boobaa da ngay tëju rek di limoger voilà pourquoi man je pense que xaw man da def na ko mais gëw ma ni ki def nañ ko munoon na woolu kii Bassirou Kébé mu ñëw ne ko toogal mais Bassirou li nga teg ci penc mi lan la loo ci jublu n'est-ce pas su dee par exemple am na loo xamante ne moom neexu ko wala da koo jàppee comme attaque personnelle munoon na ko Bassirou mën na expliquer bu boobaa ils vont se comprendre. étant donné que moom moo ko fal par décret. oui ànd nañu campagne. mais bien yàgg nañu nekk ci terrain. mais avant campagne yàgg nañu nekk sur le terrain il y a beaucoup de vidéos qui montrent que ñaari Bassirou yi parce que ñoom ay tooma lañu. dañuy nekkoon sur le terrain sur des coïncidences ci lu bëri. kon amul loo xamante ne waruñu ko mën a waxtaanee. parce que des limogeages ay kàngam yoo xamante ne. di nekk ci kaw parti bi. mais saa waay day gën a andi jaxasoo ah. am na solo man je pense que président de la République su dee li nga wax noonu ci affaire coordinateur yi. non dinañ ci ñëw loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. c'est important premier point bi nga toll noonu. alors doyen Abbas Sow le limogeage de professeur Meissa Diakhaté nga tegaale ci kaw Bassirou Kébé bi sa njàngat. yam sa njàngat bu njëkk bi c'est d'abord qui nomme. C'est le président de la République moom la sañ-sañ constitution jox muy nommé à tous les pouvoirs civils et militaires moo yore ca gël gu yam pour nommer tey jii bu ko neexee fa mu toog day xëddee cerem ba mu neex ko mu yeewu suba nommé la maintenant cette nomination du doon loo xam ne day automatique il peut passer par des canaux pour que ñu identifier la personne bi mu bëgg a nommer kan la mën na consulter son premier ministre pour ne ko dama bëgg a nommer diw lan nga ci xalaat le président de l'Assemblée wala son représentant politique au niveau décentralisé et cetera yooyu yëpp c'est dans ses pouvoirs dans ses prérogatives mais la signature de nomination moom mooy responsable moral bi mën na jaar sax ba ci enquête de moralité pour aboutir ci sa nomination pour que ñu xool est-ce que sa loxo set na ci lan nga laale kii kan la lan la ak naka la comme nag moom bi muy nommé moom moo xam ses bases yi tax mu nommé diw wala diw wala diw bu leen folliwee ci ab diir bu gàtt mën na indi tey xel néew ma day indi tey xel obligatoirement mais mën na indi tey xel boo ko adossé ci contexte booy réfléchir da ngay réfléchir contexte parce que un contexte mën na tax ngay am ay choix je ne justifie pas son choix encore une fois mën na nekk dans un contexte de crise bi honorable bi wax ni que ni le parti Pastef les patriotes dañu xaw a am ay jiixi jaaxa sur certaines questions yoo xamante ni ñun ñëpp jàppoon nañu ni am na jéego gu mag giñ ci def mais ba léegi bu ñuy analyser dañuy gis ni que ni ça reste parce que pour man su fekkee c'est un choix politique mën nga ko démettre sur une déclaration politique mais un technicien un technocrate nga def ci un choix judicieux pour que mu conduire benn destinée wala benn mission kooku je pense que c'est sur des fautes techniques ou bien sur des détournements ou bien sur peut-être des rapports mën nga def un choix nga démettre ko de ses fonctions ou bien par ailleurs nga soxla ko autrement ci beneen fonction moo tax en conseil des ministres ngay dëgg appelé à d'autres fonctions loolu marge la bi ñuy def administrativement pour arrêter la fonction de quelqu'un le temps que ñu may ko mu préparer wu souffler pour que nga yónniwaat ko ci beneen mission loolu day fekk nag nga am satisfaction totale ci poste bi nga ko njëkk a dënk et maintenant pour un poste de PCA kooku je ne pense pas que boo xoolee fonctionnement PCA mu bëri faute bu muy mën a def un président de conseil d'administration tu as 4 sessions dans l'année gën kaa bëri pour déterminer l'orientation que tu donnes à ton entreprise les contrôles budgétaires que tu fais
à l'entreprise loolu yaakaar naa ni que ni marge d'erreur wala faute bëri na fa ba mu tax nga mën a jël décret pour mën koo faa génne leneen li nga jël le directeur de SNHLM Bassirou Kébé kooku gis nañu ni liggéeykat la parce que bul fàttee ni que ni dafa am entreprise yoo xamante ni c'est des entreprises à problème SNHLM ci entreprise yooyu la bokk parce que tey jii ñoom orientation bi ñuy bëgg a jël pour jox ko HLM moom jël na ci ay décisions yu mag ba créer benn dynamique ak benn souffle bu bees un renouveau dynamique pour SNHLM gën a mën a souffler loolu la ñu gis aussi SICAP parce que SICAP dem na ba créer benn holding boo xamante ni dafay indiwaat beneen souffle kon mënuñu maa jàpp man donte nag mën naa juum mooy marge bi may jël toujours ni kooku défaut de résultat moo tax nga génnee ko fa maintenant nag dañuy ne tombé waral ay gaaf aussitôt sa déclaration est sortie aussitôt limogeage bi génn est-ce que demain aussitôt quelqu'un d'autre fera une déclaration aussitôt dañ koy jël décision nga génnee ko tu vas créer davantage de frustrés yaa Moussa xam nga lii yëpp lan nga siy jàngal mooy dans un parti politique la communication ne doit pas être rompue. Parce que je voulais t'interpeller dogguma la en tant que professionnel de la communication. waaw parce que ñu bëri ci askan wi nee nañ est-ce que du ni mu communiquer. moo ko yóbbee tey li ko dal. moo tax parce que bu ma ne fekkee la compétence la. comme ni nga ko leerale Sénégal gi yëpp nangu nañ ni bu dee jaar-jaar la. wala xam-xam la. wala compétence wala mën-mën. kenn du ko joxoñ. waaw ne ko mënu. moo tax ma ni la. waaw. dans les entreprises politiques rupture de communication baaxul yu mel nii lay indi parce que le militant il est militant moom boo ko jëlee il peut être responsable au sein effectivement d'une organisation du parti mais moom militant la kooku est-ce que sa simple déclaration war na indi atteinte sur le fonctionnement de l'État bu ñu fàttee ni que ni ñaari mbir yu bokkul la organisation politique la seen communication politique la maintenant léeg-léeg organisation institutionnelle la état la administration la donc pour man aujourd'hui li nga xam ne moom la ñu bëri di jeexi jaaxa yi am ci diggante président Ousmane Sonko en tant que président Pastef les Patriotes ak ancien secrétaire général bu parti bi ak création yi nga xamante ne moom la ñu gis yooyu moo indi jeexi jaaxal lu ci bëri ci njabootu Pastef les Patriotes loolu nag je pense que la fin de la récréation doit être sifflée par le président du parti suivi maintenant par le président de la République pas en tant que président de la République mais en tant que membre du mouvement patriote les Pastef les Patriotes parce que ba léegi moom ci famille boobu la bokk maintenant est-ce qu'il continuera à scier la branche sur laquelle il est assis je dirais non Bassirou Diomaye Diakhar Faye je ne vous cite pas en tant que président de la République mais en tant que membre de parti il faut revoir votre copie parce que gis nga politique nag day dund mais politique lu ne dafa am appam et je te dis contexte bii ñu nekk une fois waxoon naa la ko c'est 27 qui règle 29 xaw ma ba tout le temps dama lay répéter loolu 27 bii dina indi xiiroo ak ŋaayoo yu bëri ci doxalinu parti yi mais yenn parti yi ñi ngi def une réorganisation structurelle organisationnelle pour que ñu mun koo enclencher en toute sérénité mais bu fekkee te ne ay déclaration politique par-ci par-là dafa tax ngay réduire ay militants parce que kenn koo réduire am na mbooloo bu nekk ci ginnaawam de kenn laa la wax amul képp kenn kuy yëngu ci wàllu politique nga jàpp ni que ni moom cundum la. ok démettre quelqu'un ok c'est un fait mais face aux conséquences loolu tamit beneen réalité. moo tax ma ne la le point d'interrogation. parce que responsable boo dàq. am na njabootam. ok il y a des gens yoo xamante ni c'est des politiciens par affection
ñooñu mënuloo génnee fibre boobu ci ñoom tey jii honorable mii bu nee cëpp Bignona ñaata nit ay daw ut si ko donte xamuñu ko donte peut-être sax bu su leen nuyu mais cofeel dafay am en politique te loolu du li politicien di bañ Ousmane Sonko ñaata nit a nekk ci ginnaawam te ñoo xam ne te musuñu ko teg bët jaxaraan nuyu ko jox ko loxo kon pour man politique addition la du soustraction addition la maintenant nag ma jël le conseil bi nga xam ne moom la honorable yëkkati loolu mooy sagesse en politique sa njaboot bul ne ñëpp nii la ñuy doxale ñëpp nii la ñuy mel ñëpp njabootu kanaara lañu day am njabootu ginaar kanaar boot yaay bi day kes jaar nii doom bi kes jaar nele nijaay bi kes jaar nele bajjen bi kes jaar nele waaye na nga fexe bu timis jote ñëpp dajaloo uti ji kaaf loolu mooy objectif quelles que soient les divergences par ailleurs bul dàq kenn naxante la ñëpp nga yore puso bul yore lañ set de lañ set baaxul ci politique muy président Ousmane Sonko xam na ko mais Ousmane lu mu enduré yëpp di ko gérer ci biir parti bi da nga xam ne mu toll kon pour man si l'objectif reste l'unique solution pour rendre aux Sénégalais leur dignité ñu ànd dans la lutte convergente pour l'émergence du Sénégal unité moo nekk socle de base bi communication mooy socle de base bi échange permanent mooy socle de base bi ba pare soutenabilité il faut un soutien mutuel le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne serait pas président su fekkoon il n'avait pas une base affective politique bu ko porter c'est parce qu'il a été porté qu'il doit aujourd'hui lui aussi porter les patriotes de quelque bord qu'ils soient sur le territoire national à l'étranger ak ñi nga xamante ne dañ leen war a nax pour que ñu ñëw loolu jàpp naa ni que ni moo war a nekk socle de valeur bi nga xamante ne mooy doxal mbir yi. fa nga toll am na solo laal la parce que dama fay bëgg enchaîner waale junjoon nañ ko est-ce que du looloo tax honorable njiitum réew mi daje am palais ci njiital Ayib Daffé ci mboolem coordinateur départementaux yi lan lañ fa doon waxtaanee. mu juraale coow am na ci ñoo xamante ni patriotes yi dañu gis mënuñu comprendre. waaw ñu dàq Bassirou Kébé tey. waaw suba ñu woo leen ci palais bi. c'est deux choses qui sont est-ce pour contraires. rejoindre l'analyse d'Abbas indi pousse pour ut saafara wala yéen a toog ba ci ak ngeen ne mais attends lii jëmul kër foog ñu gis kilifa gi toog waxtaan ak moom. parce que après tout il est notre frère de parti. moom moo sàkku rencontre kon yow la ñuy déglu leeralal ñu. Allez-y, honorable honorable. allez-y qu'est-ce qui s'est passé honorable. man je pense que gis nga parti politique. Abbas wax na lu bëri ci loolu. bu communication bi daggee day andi lu bëri n'est-ce pas ci biir parti bi. te loolu aussi mooy profité pour wax ne kii école du parti am na rôle bu mu war a jouer. mais aussi dëgg nañu bëri na ay waxtaan yoo xamante ne dañ toog président Ousmane Sonko yaakaar naa même su ma juumul le 8 novembre wax na ko wala réunion bi ñu amoon ak moom ñu naan wax naa président de la République n'est-ce pas muy waxtaan ak xarit